yalla gëna yok wërsa mi yok seen yi wërsa yi tamit ci dara ñi ci na ndax ñu tourné ba ñu nekké makka mo ngi sa ñaanal ma sama soxna yi yalla deppal li yalla jubolé li yalla barkel suñu jabot yalla nak moy moy bolé ay nit ko yalla yalla barkel seen sey yalla gëna di jubolé yalla sam seen kolere ci dara jey rasul sallallahu alaihi wasallam dogu nak mom defel ak tirantu bi mom ko ma sha Allah ni nga def ko dafa ko ngi nan ko da ngay xam ak djulidem da ngay xam baxam da ngay xam tabam da ngay xame nit ki ba façon nit yalla xam na ma toro ni jitt wor fal bi dama ni ko man 9h da na ma fekk djulidi waye après ganta am motax may yew ni ni tax dogu mom day sunu xarit ci sunu sorte di di ko baax def na tuddu bi ni ko yek ni ko jëk yek ci la bok 9h bi la mo man 9h dina ko ko yerno yerno yi dama ni ko man 9h dina ko tek sama ko way way ko do do ko ando mo no ngana wala